Comme sama gars yi j'espère que vous allez bien. Assemblée nationale la ñu waxtaanee ci ruq ba ne d'accord ñu ci ñu tas CSE ak HCCT tey lañ koy waxtaanee ci pencum ndaw réew ma tey la ñuy woote ndax loolu day wëy wala ndax dañuy bloqué assemblée nationale bi waaw wala déet. Président de la république mi yóbbu loolu ci kanamu député yi génn démb ci réew mi dem Chine fii ba le 4 septembre dana dellu siwaat waaw Netanyahu moom mooy premier ministre bu Israël waaw moom daal Ousmane Sonko ci jàppale gu mu doon jàppale Palestine premier ministre bu Sénégal joxar bi na baramu tuuma premier ministre bu Israël jàpp ne lépp li muy def ci ñaawteef ak di rey ay nit ñu yorut ngànnaay jubluwu ci lenn lu dut doog des ci ak nguuram te yeneen réew yi ñoo ngi koy seetaan kumba am ndey kumba amul ndey daal maanaam 2 poids 2 mesures wallaay moom Ousmane Sonko Bougane Gueye Dany nee na li tax mu ko doon jàppale bi mu nekkee ci injustice ak léegi lu tax mu koy dóor ay xeer loolu moom comme xam na ko moom Bougane waaw. Aminata Mbengue Ndiaye daal ne li tax ñu war a dajale waat waa parti socialiste moom mooy réew mi dañu soxla parti boobu ngir jëm ci ay élections législatives Abdoul Mbaye moom it créé na ab bologam pour dem ci élections législatives yi ñu dëgmal Jean-Baptiste Tine dal ne Sénégal ak Ndakaaru ñi fi nekk génn leen dox seen yitte bu leen tiit bu leen ragal diggante juillet ak août 16 personnes lañ fi rey waaye 400 personnes lañ fi jàpp ci week-end bi ñu génn teg leen loxo wallaay ndeysaan man de rey gi daf maa mujj yéem mais sàngare rek ak volet ay vodek ay caaxaan yooyu yéeme na moom yal nañu yàlla may altine ak jàmm ak salaam.